Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. salaamaaleykum Bakakak TV siyaar nañ leen bëgg nañ leen waaw xëy na bu ngeen jàkkaarloog jëmm ji xëy na kenn du ko laam-laame muy Baye Ass grand saltigué de Joal Fadiouth waaw xëy na bu ñëwee moom mooy gën a am accès pour waxtaan ci jaamu yàlla yi waaw Baye Ass nuyu nañ la. maa ngi leen di fay gannaaw bi ma sante yàlla jungi si sang bi ci Medina di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp bisimilah. Aja kon comme ni ma la ko waxee nuyoo bi gis nga ko gàtt na baax na sell na macha allah donc tey dañoo bëggoon a xam Baye Ass da ngaa donn li ngay def mooy wàllu sëriñ wàllum kii da nga ko donn wala. ci yaay ak ci baay ci yaay ak ci baay c'est que nag man li ma xam rek laay wax man Baye Ass du ma waxantu lu ma la xam rek lu ma la wax rek jàppal ne liy dëgg la parce que man tamit yabu man doomu aadama yi te damay sóoraale ne nit ñi dañ ma xam am na ñu judd ak man yaru ak man màgg ak man te dañuy xëj na dañuy jot ci lii dama doon lii may def ci yaay ak baay am na loo xam ne ten sax su ma la ko waxee ne la samay maam def nañ ko nit ñi duñ ko nangu waaye daal ci gàttal dama ko donn ci yaay ak ci baay ba pare nag dox ko taalube ko di ñuqi sama poos di joxe pour am xam-xam li ma ci jommal waxuma ne amul de wante ba bariwul parce que xam-xam kenn mënu ko jeexal comme géej la loo ko bari la li nga xamul moo ëpp waaye man am na lu ma ci xam ñi ma gis kenn am na ñoo xamante ne mënuñ maa nax ci xam-xam waaw am na loo xam ne nag duma ko wax parce que yor toog ci média ne ku ma dajal ci plateau bu ma la joxoñee nga tàkk loolu duma ko wax te loolu dafa rëy ñi am xam-xam ci àddina bi ak réew mi nga toog ci média ne man ku ma toogal ci plateau bu ma la joxoñee da ngay tàkk loolu dafa garaaw waaye nag duma ci xuus ba mu ëpp waaye daal lu wax garaaw na daal loolu garaaw na daal acca waaw Baye Ass mais tey bëggoon nañu xam Baye Ass dégg nañ Baye Ass ay jalooreem ak jaar-jaaram sa jaar-jaar ci wàllum avant lii di la feeñu sa jaar-jaar loolu boo ñu ci mënoon bëggoon a jox ay question loolu lañ ciy tontu. merci beaucoup si question boobu nga posé ma jaare foofu di gërëm waa Joal yëpp parce que dañ ma defal témoignage fan yi témoignage bu rëy a rëy ñëpp ku si nekk wax sa lu rafet sama bàjjan yi sama rakk yi sama am di jàmm yi benn waa tefes sax dañoo mujj ñoo participer ku mel ni ñoom seeni ñi ngi ñëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant waa Joal vraiment bàyyiwuma kenn képp kuy doomu Joal di doomu Fadiouth gërëm naa la sant naa la. Baye Ass kon bu ko defee rek ñu xuusaat ci question yi aussi tamit dégg nañ ci ne ci ay nit wala bokk ci ay nit ñuy wax naan Baye Ass kéemtaan yi naka loolu naka nga ñu koy expliquer kéemtaan yi ci yéeg ci sàkket wala yu mel noonu yooyu noonu loolu tamit boo ñu ci doon wax tey loo ñu ciy wax. xam nga xam naa yow da ngay dugg ak man ci affaire jinne mooy kéemtaan yi te man jinne fi mu ne nii dama ci xaw a tayal ndax képp koo wax rek mun a jinne sëñ bi lii dama ci xaw a yàgg. man bi ma nekkee Joal la ay sëriñ di gaare sama buntu kër bàyyi ma leen di jox xam-xam te li may wax nii ki may doon seede ak ñoom mu ngi koy dégg beneen bi fii ma toog nii di Dakar sëriñ am na sëriñ su fiy ñëw du ma tudd tur ñuy ñëw fii ma leen di jox xam-xam doguma la Baye Ass maanaam ay sëriñ dañuy jóge feneen ñëw ci yow di am pagay bu ma déggut li nga wax am pagay toog na ñoom ay sëriñ lañ waaw ay sëriñ lañ pourtant sëriñ mën na ñëw ci man sax te nekk sëriñ d'accord naa loolu nangu naa loolu ndax xëj na man mii sax mën naa dem feneen waaw waaye li wér te wóor mooy sëriñ am na sëriñ su bare yu ñëw fii di jël fi xam-xam ma leen di jox xam-xam ñoo may jox xaalis mun ma boo ma tegaloon fi kaamil ma dóor ci sama loxo ne am na mënu ma ko wëññi lu am la voilà. léegi yow jinne ak li séeréer naan mbangool loolu benn la wala am na ñu ne benn la am na ñu ne. loolu du benn rab dafa am spécial. jinne dafa am spécial bañ a ñaar sax am na ñoo xam ne xamuñ ko ci kaw lay naaw mais day sànni benn pétincelle bañ a ñaar su ma téye butéel boisson di ko naan bañ a ñaar bi moo koy toj moo koy fataat bañ a ñaar nag boo demee ci côté ndox mi ñoom xam nañ ko bañ a ñaar ci moom day naaw ci kaw lay jaar
moom amul accès si suuf si maanaam ne bokkul ak jinne ba tey bañ a ñaar ci kaw lay jaar kooku boo ko xamee dëgg nga def nii ak moom boo ko nee kaay nga bënnal ma lii da koy bënn nga naan ba pare mu tafataat ko te kenn du xam. yooyu yëpp kéemtaan yooyu yëpp Baye Ass. kéemtaan bon fi nga bëggoon a jëm léegi mooy affaire sàkket boobu nga doon wax. man bi may xale lay dox ci kaw sàkket fi ngay tuut tànk. may tuut tànk xam nga loolu. journaliste bi laaj na ko sama yaay. kon yow màggoo màgg rek maanaam nekkub sëriñ maanaam yow kon da ngaa judduwaale ak moom nekk ak moom bool bi ngay doon mag. sëñ bi. lii may liggéey nii. dama ko xam. bu baax a baax gis nga bi may bàyyi lii di ñëw si lii. ñu bari dañ yaakaaroon ne man dama dof ndax boobu matériel ay matériel laa bàyyi ay matériel luy jar ay millions laa bàyyi matériel lu géej ndax man géej laa xamoon géej laa bëggoon géej laa fonkoon foo ma fii ma toog ni yow foo gaal goo ma jox ma yóbbu ko fu ma neex ci àddina capitaine laa yor formé ay capitaine yu bari dama daan yóbbu mool ci biir géej ma muur ko siwoo ne ko waxal loo gis ci biir siwo bi mu ne ma nit ku taxaw sol lu weex ma ne ko wax ko lii ak lii mu wax ko li mu koy wax ma ne ko wax ko fan lay jaar fii daa jeex mu ne jaar leen gopp wala tànk wala biti wala gopp ma jaar fi may jaar te fu ma ko fa tegee matériel bi mu jàppaat jën jinne sama xarit la mais dinaa la wax lenn jinne du yàlla. kan moo tax ñu bind jinne laaj naa la ko. ah nit ak jinne ak malaaka ku tax ñu bind ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon xanaa xam kooku màgg na bu màggaay bu rëy xam naa jinne am naa jinne ànd naa ak jinne fu ma oo jinne mu ñëw waaye jinne du yàlla gis naa benn sëriñ mu tàllal loxoom nii ne làmb ji mu ngi koy seetaan fii xëy na sax am na ñu ko def comédien mais du comédien loolu dëgg la. loolu dëgg la maanaam. loolu dëgg la sëñ bi xam-xam la mais moom du gis liy ñëw ci loxo bi xale bi moo koy gis mais xale bi liy nekk ci loxo bi day wax xale bi moom moo koy wax mais jinne boobu mun naa wax xale bi wax ko fekk li mu ko wax daa daan jinne bi daa daanu. mun na ko ne diw mooy daan wax ko xale bi wax ko sëriñ bi te fekk na diw moom waxoon mooy daanu. soo amul xam-xam dëgg doo mën a xam loolu jinne day wax muy dëñ. mais ñiy woote ne dañoo am jinne. waaw dañoo am jabaru jinne loolu loo ci mën a. waaw loolu am na jabaru jinne am na faru am na ñoo xam ne sax jinne da lay gis rek ànd ak yow ba du bugg sax nga am jabar boo amee jabar sax mun na la fii rek moom ba tas ko wala mu yàqal ko wala boo demee bay ngoro lii gën a dëgër mu fexe ba mu yàqu loolu yëpp am na mais li ma la mun a xamal daal mooy jinne du yàlla. sunu borom rek moo dul wax muy dëñ mais man li ma xam ci jinne yëpp sëñ bi man damaa xam jinne xam turu jinne yi xam jinne. bët fan la ne amay tur ak yooyu noonu. waaw xam jinne fan la tur bi ne fan la astafurlaa fan la bët yi ne xam fu bakkan bi ne xam fu gémmiñ gi ne xam ngatam lu muy xeeñ jinne xam nga lu ngatam ngatu lan lay xeeñ ngatu ñàmbi soo koy baxal di ko baxal ci cin tëj cin li di ko baxal ba ubbi ko ngat googu ñàmbi bi di xeeñ mooy xetu jinne booy daw ci oto ubbi ay verre ba ngat boobu ñëw romb nga jinne jinne bu feebaroon tey lay xam nga lay te muy lay bay toq ndox moomu bu ci amee bu ko diwoo day wér sëñ bi maa ngay dugg ak yow fu garaaw. acca kooku mooy Baye Ass borom saltige. xam nga jinne bari na ci ñu mënut a wax ñoo xam ne mënuñ cee wax lu bari mais gis nga ndoxu lay mooy faj feebaru jinne. ndoxu lay mooy faj feebaru jinne li ma mën a wax ci jinne dafa bari waaye sëñ bi. gars yi bu leen sàcc loolu nag loolu Baye Ass moo ko génnee. mosuma koo dégg ci benn sëriñ nag. maa la wax loolu man Baye Ass ndoxu lay ku xam jinne te xam jinne nekk yor ay jinne original da ngay nangu li ma wax par force da nga koy nangu. ndoxu lay jinne day feebar jinne day dem dëj jinne day tukki man damay oolu jinne mu ñëw doom ji ñëw ma ne ko sa yaay laa soxla sa baay laa soxla mu ne ma sama baay dafa tukki dafa dem dëj dafa tukki dafa def nii ma ne ko waa kon baax na dama lay wax turam wax la taaw bi ba si caat bi wax la jabar ji wax la borom këram
man noonu laa ànd ak jinne ci xale laay ànd ak jinne man ba fii ma toog di wax ak yow man seet bi may seet jinne moo ko teg samal nekk ma xëy jël ko mu ñëwaat jox ma mbaxana bu ñuul ne ma solal ma sol mu ne ma demal nga lal Dakar. jinne moo la ne demal nga lal. Dakar am na seede man damaa xam. waaye su lu garaaw ngay wax ni. damaa xam Dakar damaa mos a ñëw Dakar. mosoo ñëw Dakar dañ la yebal ne la ñëwal Dakar. seeni njëng mi doon wax keroog. vidéo bi dugal mu ngi fi. bi doon wax ne man maa àndoon ak moom bi muy naan boisson bi. seeni njëng moomu laa doon seet ci benn place ma fekk ko. mu toog ma toog mu jëndal ma boisson seeni ñi ngi jëndal ma boisson ma ba pare booy ki ko war a ubbi ñëw mu ne ko bul ko ubbi bàyyi ko mu naan ko noonu ma di ko naan tuuti videur bi ñëw ñu wax ko mu ñëwaat ci man ne ma yow yaay naan boisson bi ma ne ko waaw ci taat bi ma ne ko waaw mu ne ma loolu mënul nekk ma ne ko jëndal beneen mu jënd beneen ma naanaat ko ci taat bi ma ko nee jaa ndaw si dafa daw si ne kii day jëlaal sunu xaalis bi na génn seeni ne ko kii du laal sa xaalis kii jinne koy jox. aja kooku mooy baas borom jinne yi waaw dégg ngeen ko comme ni ko waxee seeni ñi nga fekke na ko. leer te confirmé na ko wax na ko. ak yeneen yoo xamante ne du ma nekk fii di ko wax xarit ci jinne yi duñ lu ñu fabriqué dafay yàgg. xam nga sama yaay sax bëggumay dugg ci côté am ndax day mel ni politique mais am na ñu fa jaar ci moom am na lu mu leen wax. sa yaay lu mu wax loolu doo ñu ci ñëwal. nee na bi may boot laa xam ne man dama am xam-xam. moom sa yaay gis may dox ci kaw sàkket te loolu moo am ak yeneen yoo xam ne foofu rek lay yem du ma jàll. vidéo def na ko vidéo booy jël nañ. moom yaay moom mère bi. mu ngi dund mu nga kër ga. loolu rek seede la moom. loolu moo am. acca yow da ngay yëngu ci wàllum làmb wala. làmb dama ko bëgg ci sama xol ak guitare. depuis xale ba fii ma toog di wax ak yow dama doon dem ba géej capitaine laa ma ne may jàpp yërnde gu bari ma ne xale yi dagg leen liggéey bi damay seetaani làmb xale yi dagg liggéey bi boobu aw ma oto. am nga mbër moo doon ngemb wala. am na kay am pagay waaye du ma ko wax mais am naa ñu ma doon supporter am pagay du ma ko wax am naa ñoo xam ne dama leen doon ngemb carrément boole kook di leen supporter ba ci ngot mii mu tudd ngot ni mën naa koo tudd ndax loolu ñëpp a ko xam. waaw kooku de moom champion la moom def na lu ne ci làmb ji. kooku amul fu ñu jaarul amul minti mun na ko seede bu naan cëpp ci buntu làmb bi damay off ci loxo bi rek sànni ko 10 000 offaat ci loxo bi sànni ko 5 000 offaat ci loxo bi sànni ko kenn du gis dara moo am boo ko laajtee Fadiouth mu wax la moo tax ma ne la waa Fadiouth dañoo gore sëñ bi kuy ut góor demal Fadiouth kuy ut nit ku baax demal Fadiouth kuy ut nit ku laabir demal Fadiouth kuy ut nit koo xam ne bu jàppee du bàyyi demal Fadiouth te man 85 wala 84 wala 83 laa commencé dugg Fadiouth ba tey mosuma fekk ñaari kër yu xuloo te man lépp lu may wax yàlla laa koy seedeel ñu ay catholique ak ay sëriñ ñoo fa nekk te ñëpp a bokk ndey ak baay te man bi ma xamante ak ngot ba tey ngot amul lu ma defalul façon teraam nga ne bu nekk ngot defal ma ko te boobaak léegi ba tey maak ngot ñu ngi ànd nit waa Fadiouth ay gorango ku dëkk ak ñoom di bàyyi leen xel loo leen di lebal leen lu baax te xam ne dañ la koy fay. sa diggante ak mbëru Fadiouth yi loolu tamit bëgg nañ tamit Bayas nga wax ñu tuuti. mbëru Fadiouth yi yëpp samay mbër lañ ñëpp samay mbër lañ Fadiouth ñëpp ba ci booyi Joal yi ku mel ni ñoom Poli ñoom Ngam xam bu ma limee damay juum ñoom góor gi Senghor Mamadi Ndiaye Arena Diène Ablaye Ndiaye ñoom Mbagnick ñoom Galas menn sax Galas sax sama Galas ku yarul la Galas sa ku jullite ku am yar Galas ndeysaan man sama xarit laa walaay ñooñu ñëpp samay xarit lañ parce que boo lumee rek di nga am ñoo bàyyi waaye mbëru Juwaale yëpp am yar jox ma cër fu ma ne tël même bu ma ne tël ci tali bi ak sama oto sax dinañ ma gaare man nuyu anteeg ñoom saafanteeg ñoom continuer bépp mbëru Juwaala bu nekk Juwaala bu bàyyi bëre ak bu bàyyiwul bëre ñëpp samay xarit lañ ñëpp am yar Simon Senghor nag bëgg naa booy roy si moom Simon Senghor waa ju am fulla ngoog am fayda ci làmb te nitu dëggu la te buy dugg ci làmb bi muy bëree buy dugg ci làmb da nga yaakaar ne kii day jël làmb ji ba muy daanu te ku mu daanul fii si champion bariwul. am na benn mbër nag boo xamante ne dinaa tudd turam kooku daf maa neex trop parce que damay gis sama bopp ci moom. muy kan muy Mbalka Maak. luy coor man dama ko bëgg xam nga lu tax ma bëgg ko bi muy bëre làmb ju mu dugg day yaakaar ne da koy yóbbu. lu leer dafa gëm boppam ba pare man damay gis góor ci moom góor. lu leer mbay xam nga Mbalka champion la mais góor la. xaw ma ndax li may wax. dégg ngeen ko wala dégg nañ la bu baax maanaam Mbalka dafa yor maanaam
dafa góore daal Malka daf ma neex man. dafa góore xamuma sax man xamuma ko aw ma numéro am amul sama numéro mais mbër mu ma neex a ngoog parce que damay gis sama bopp ci moom comme Yékini Diop xam nga moo doon wax ne gëmuma daanu daan laa gëm gis nga loolu mu doon wax ak ay dëgg ci moom. Yékini Diop champion baa nga noonu ku mën a bëre ku am fulla ku am fayda ku gore ku jullite ku maandu te gëm boppam tey dimbale ay doomu aadama te kenn du ko xam Yékini Diop nit ñi war nañ ko gestu ji de nit ku baax a ngi noonu nit ku laabir a ngi noonu li mu def ci ay teraanga ma teg ci sama bët mun koo wax dafa bari parce que man lu ma xamul du ma ko wax te man du ma wax nit pour mu may ma man du ma wax kenn pour mu may ma damay wax li ma xam sama diggante ak sama tray bàmmeel mais nit ku baax a ngi noonu waaw tey ba tey dañuy xuusandi sa digganteeg Yaa Faatu kooku tamit mënuñoo dem ba ñëw te waxuñu ci waaw Yaa Faatu ndeysaan billaay wax naa ko waxati ko Ndey Faatu nit ku baax la Ndey Faatu li may liggéey nii da koo gëmu ko gémmul lii dama koy jox ne ko am sangul mu sànni ko ci taabal ji jàpp julli rek la xam du tar de waxtu soo naree biddanti sax moo lay yee nit ku baax la ay rakam baax ay yaayam baax ay mbokkam baax nit ku baax la parce que man bu ma yàggee di wax ci ndey naan nit ku baax la bu yàggee damay caalit wala nit ñi gis am nga si droit am nga si droit mais nit ku baax la mam sama aawo gërëm na ko samay doom gërëm nañ ko samay mbokk gërëm na ko sama yaay sax gërëm na ko waaw te mënul def ci sama kër lu mu fa fekkul wala lu fa amul dafa fekk sama kër lépp mu am lépp fekk sama yaay am lépp waaye dafa fu mu accès sama kër teral sama yaay teral samay doom teral samay jabar nit ku baax la Abdou Waxal mii dem na sama kër toog na ak sama yaay ñàkkul dara te sama yaay amul benn doom bu ñuy wax ndeysaan yaay ju liggéeya ngoo ku nekk nag sa yaay nga xam ku nekk sa yaay nga xam mais sama yaay dafa liggéey man Baye Ass sama yaay dafa maa liggéeyal dafa liggéey ndax sama yaay amul benn doom bu ñuy wax ay ndeysaan amul benn doom bu amul kër te li may wax nit ñaa ngi koy dégg ay doomam yu jigéen sax am nañ kër car macha allah waxuma laa ñu góor ñi sunu caatam sax am na kër amul benn doom bu ñuy wax ay ndeysaan xam nga loolu da ko liggéey aja comme noonu waaw sa digganteeg Abdou Waxal loolu tamit mënuñoo ñëw ba dem te waxuñ ci Baye Ass Abdou Waxal nit ku baax nit ku laabir nit ku am personnalité nit ku jullite du jóg ci jàkka xanaa fajar